asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من شر الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون إني ليس لك عليهم سلطان كفى بك وكيلا. maa ngi nuyu mbokk yi yëpp di siyaare te di leen baal àq te baal àq képp ku saq ak man muy mu doon day jagleel mbokki taalibe yi murid yi ndigal lu ma leen di jox loo xam ne dañ leen fàttali lu Sëñ Tuubaa digaloon bis bii nga xam ne mooy bis mu ak juróom-ñett ci weeru safar léegi li mu digal ne di ko màggal te di ko bëgg bu ñëwee te di ci def ay berde màggalu Sëñ Tuubaa nag moom moo xam ne jaamu yàlla yaa ayyuhaa llaziina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wattaqullaaha mastata'tum diggante bu moom fi ñu nekk rek waaye sori ci àq yàlla xëy na mën la koo jot waaye néew man ma it asalaam ji dugal na la ci góorgóorlu ñu jaamu yàlla bisa boobu nu màggal ko ci dama waxante weeru gàmm ne tax ci moom bi sunnati ñu ngi defee dina ko teg ci yoon boo ñu su farata ak sunna kat am nañu réer bi kat weer foofu waaye léegi te jël su niin sunnata lay moo koy farata ak sunna teg lif ci sunna mooy teg ko ci yoon rek sunna mooy yoon te sannahu yi sunu ittaxaasa tariqatan nañ fas yéene jàng ay kaamil alxuraan ci weer yi bàyyi luy gën a bari rek mooy ci gën ñu jaamu yàlla fas yéene ko addiya rasulullah bu mu doon liggéeyal dafa ko addiya mi moom mi doon liggéey ci sunu jiit dañ ñuy jëri gërëm wax ne ay ber la itam mooy nga xam ne mënu digli ci bis bi day ci gannaaw ba ci gën lu waaye mën na ma koy defal waxuñ ñu dajale gaa yi ci kër wax ñu dere ci bopp la ci waaye man rek nga xamante ne du tuut du ëpp bu nekkee jaayee mboo it koy bis boo xëyee da nga daa ba mu ko waxee ko ne te da nga xëcc sama fexe ba dàq bu kër defee ko ni Tabaski ñëw moo gën Tabaski waaye moo gën ci yéen ndax yàlla defal na ma ci bis bi loo xam ne lii képp ku bokk ci man war nga ma sant yàlla war koo bëggee bu waxee loolu dañu mujj sax daa ko Tabaski aat waaye mu ne bu kenn waxee Tabaski aat dañ ci ndax kon dañu ne bidaa dañ koy wax ak màggal su màggal yi ku dégg ci moom ko jëkk a dégg maa ngi koy fàttali li mu ci diggaloon ak man xam ne bari lool ba liggéey moom loolu moo ci bàyyi jiitu waaye mën na ko def pour mën a sasoo yaa sas seen bopp waaye amul mu war a sasoo lépp ko jàngam bi sumu it du jeexal ak xam ñu ko fonk ci jàng yàlla nga xam ne moo dul gis moom mais leen ko ci defal itam ñu addiye la doon jàng alxuraan Rasulullah mu doon liggéey jël ko addiya moom mi doon liggéey nañ ñaan nag ak madadu gi ma xam ne madadu am na ko ci boo xam ne bu nee ba ma xëy ba ci àggee sax gis na ko xam ne ci bis yi amul bis ci weer wax bi fu mu tolloo ci nettee dana ci fay boobu dama koy sàkk ci moom fekkoon ci nga xam ne day yéwénal mbir su mbir yëpp yoon weeru kas boobu ak toog amalo yëpp day njëy fekkoon ci suñu noor suñu naat lépp seen gas bi yi nga xam ne mooy fàgg yi ni ñu jëfandikoo lépp barkeem fekkoon ci amalo boobu ñu yàgg ko def yaa ngi cee daje ngërëm yaa ayyuhaa llaziina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi muy suba jot
ñu gëm doon benn sujjóot tourné ci ak yàlla taxulaa ma sataatum rek loolu gën tënewu ko ne waaye yàlla tey kàttan ni mu ci bàyyi dara def ko ci taqwa ak ji fa taqwa mooy si bu ñu ndigal ñu def ko topp ndigal te bañ a topp jot moom day ware xel jot rek nga topp ko waaye tamit taxasa ilaa foofu lay mujj mujj bi boobu yoon nañ si mujj ndigal nag boo ko toppee moom bu yoon dëng ci biir dëkk la jëm waaye booy fëttalee nga jaar ci kaw yi teer ak garabu yëpp waaye ba ci yoon boobu ay ci bëgg ngay mujj waxtu ma laa mujj boo nag kon fas yéene jëfi ndigal loolu ak ndigal lu mu doonate rek ndigal yëpp dañ fas yéene góorgóorlu ci topp ndigal te bañ a topp njort dama xam ne topp ndigal seytaane naa ko nag di leen gàkkal dara ci sama mbir maanaam ma ngi koy jaare ci loo xam ne ak yëkkati lay doon